waaw kooku ku ko dog rey ko problème bi rek loolu la man koo ma dogee rek boo ma dogee ak fu man doon def nga musiba yàqal nga mbooloo ma la ba leen waroon a wax loolu de maa ngi leen koy jéggulu bu baax a baax man yàlla dimbali na ma ku ma jàkkaar loolu xam naa lu ma warloo ak yow la ilaha illallah te doo mer mës nañu dal ci Liberté 6 Moustapha Mbeng di ngénte président section daayira HLM Patte d'Oie ñu jékki-jékki rek camion sabar wàcc ma jóg suma jëm man teeru sabar yi tegal leen chaise yi ni leen génn leen galen yi te yor ndënd yi te déglu ma bu ngeen déggee sama ndigal rek na jib ma nuyu leen sargal leen génn ci sama poos ndi gaañe lu waay am na ma ko indil fii dafa am lu ma soxla ñu jalal ma xaalis ba mu jàll ma ne ana waykat ma ne ana borom ndënd ñu ne ñu ngi nii man leen yéenoo ko moom ñu ne ma sëriñ bi fii ñu dun ko fi tëgg ndax bu ñu tëggoon duna am lu toll nii kon bananu ko léeg-léeg sama place nag ci noppi sax muy ëppale waaw neel tekk rek kon na leen defarwaat taxawaat tem am lu ñu kànd gi di jëriñ ci biti ak ci biir man de nee naa leen conscience tranquille lay dund sama àddina tranquille conscience tranquille dama tëdd nelaw ba doyal bu mu bëggee nelaw ba mu lu may xalaat fàttaliku ko sama dund yëg ne safara laa jëm yàlla xam nag fu ma jëme waaye la may xalaat ba mu gaañ ma dundumb ko man ma wax leen ko nag insha allahu taala ndax jàmm laa sax ñëpp te sama dënn bii yëguma ci benn tomb boo xamante ñuul na ci boo xamante jëme naa sama xol keneen ci lu koy yàqal mbaa lu koy gaañ mbaa lu koy xañ ndax suñu tarixa daf ñu ko tere tarixa bi daf ne bul soxor bul iñaan bokk na charte tarixa tijaan doo soxor doo iñaan ki iñaan day yàq ay diggante maanaam ki soxor kon day yàq ay diggante ki soxor day yàq ay diggante ki iñaan day xañaate la ilaha illallah ki iñaan tey su ma déyoon imaam Adama Ba wala ma déy Modou Jaxate naa dem ci jaxante ni ko sëñ Souleymane Pay mii de 50 000 laa ko yéene mu ne ma xanaa xooloo góor gi kii daa jara yërëm kii mi waay 10 000 doy na ko ak 10 000 ëpp na ko 50 000 lan ki iñaan moom day xañaat waaye kii soxor nag day jékki-jékki rek daan ne waa mu lay est-ce que yéen xam ngeen dëgg imam Adama Ba daal tàmbali jaxat xelam ma ne ko boy maa ko judd lu xam naa ko mais kon boo ko xamee baax na maa ngi dem bu sàgganee ne ko yóot ne ko déet booy la ma bëgg a wax tàmbali jaxat sa xelam nag ba léegi nag la ko kooko wax rek lay xool ci imam lu mu tuuti nag musiba am na diggante yaa ngi tàmbalee yàqu yooyu yàlla bëggu ko yàlla bëggu ko suñu tarixa tere na ko nag dolli ci insisté ci nag ndax tarixa bi mooy suñu culte de formation ngir li diina bëgg ñu mokkale ko fi diina kontaan ci ñoom ndax dana dalay aj ca la ca des